nekk nii li si des mooy wàcc ci terrain bi dugg ci population yi waxtaan ak ñoom xool ba xam vraiment ñi ci jëli carte ñu xam ko ñi jëlul carte ñu yóbbu leen ñu dem jël seen carte yi pour préparer wu parce que le 30 juillet dañoo bëgg a jox président Macky Sall résultat bi gën a baax ci Sénégal ñu dañ ko bëgg a joxe fii ci Mbour te loolu nag dafa laaj vraiment ñu jël sunuy moyens jël sunu disponibilité jël suñu jot jël suñu énergie lépp ñu teg ko ci vraiment ci campagne bi. loolu nag dañ koy def ba le 28 juillet doo amatul nelaw amatul guddi amatul bëccëg. je crois que démb ku gis ci sunu page yi au niveau ci Facebook bi day ne publier naa sama carte bi ma retiré wax ne waa Mbour yëpp nañ def nu mel noonu. yemuñu foofu parce que créé nañ 5 brigades yoo xam ne chaque suba teel ba ngoon seen liggéey yëpp mooy dem jëli population yi. yóbbu leen ñu dem jëli carte yi parce que carte yi moom mooy ngànnaayu